bokki jullit yi bokk yi déglu seen réseau DTL di jant bi FM 95.2 ci Touba Thiéniere FM 88.6 ci Ndakaaru di Leer gi FM 94.6 ca Louga réseau DTL muy daara ji di tool bi ak liggéey bi réseau DTL ngeen koy seetaan ci internet bi bu ngeen defee jant bi TV di ko déglu itam ci internet bi ci www.jantbitv.com bokki auditeurs yi kon ñu àndandoo déglu woote bi nga xam ni moo bàyyi ko ci mboolem ñi sëtoo ci Absa ak Bale ak Jojo te ñu am yéene yi amal réunion di ndajem jokku bokk bu ñu tëbaskee ba ci ginnaaw suba ga fii ci Touba Darou Khoudoss ci kër Serigne Cheikh Aliou Mbacké. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu bokki jullit yi bokki tali bi rawatina mboolem ñi sëtoo ci Absa ak Bale ak Jojo ñoo leen di yëgal ndaje mu am solo mu ñuy amal mu yemook bu ñu tabaskee ba ca ginnaaw suba sa incha allah di ko amale ca Darou Khoudoss kër Serigne Cheikh Aliou Mbacké di ndajem waxtaane ak bokk ak leeral mboolem projet yi ñuy taxawal ci biir famille bi rawatina nag ñu di ca fésal livre bu am solo bii ñu doon say di néegub geet di xamal itam mboolem ñi jotoon a joxe seen addiya ci livre boobu ngir am ko dana jàpp ni dem som ne yàlla bu ñu teewee ci ndaje moom yi ku ci amagul itam moo fas yéene waaj incha allah boobu ñëwee mu am ci livre boobu kon mbokk yi ndaje maa ngi noonu di ndajem sëti Absa ak Bale ak Jojo ñu di ko amale ca Darou Khoudoss kër Serigne Cheikh Aliou Mbacké yemook bu ñu tëbaskee ba ca ginnaaw suba sa incha allah di ci woo góor ak jigéen mag ak ndaw bàyyiwuñu kenn wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bokki jullit yi woote baa ngi noonu le bàyyi ko ci mboolem ñi sëtoo ci Absa ak Bale ak Jojo muy ndaje mu am solo mu ñu amal bu ñu tëbaskee ba ci ginnaaw suba ga fii ci Touba Darou Khoudoss ci kër Serigne Cheikh Aliou Mbacké te dox ak bokk te di ko jokk bokk na ci li gënal suñu borom kon na ko ñëpp bàyyi xel te teewe ko cant ak ngërëm ñal na képp ku doon déglu appel bi ci réseau DTL di jant bi FM ci Touba 95.2 Thiéniere FM ca Ndakaaru 88.6 Leer gi FM ca Louga 94.6 di division triangulaire de lumière daara ji tool bi ak liggéey bi ngeen mën ñuy seetaan ci YouTube ci jant bi TV di ñu déglu itam ci www.jantbitv.com wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.